asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokku internet yi ñu baaxoo topp ci seen chaîne bii di Serigne Djily TV tey di ñu topp ci TikTok ak mbooleem plateforme yi nga xam ni vidéo yi ma nga fay dem képp kuñ ci topp rek ñëwaat nañ di la nuyu di la ziar di dikkaat ak yéen nag ci beneen jataay bu bees boo xam ni dañ koy seq ak sëriñ bi muy Serigne Djily Abdou Qadir Ba ñuy ciy waxtaane xam-xam ak di ci laabiire ak di ci gindee waaye nag ak di ci joxe ay tegtal yooyu li ci mën a joxe ci kaw ngir képp koo xam ni sama borom dogal na nga mën caa am aajo rek boo ca doxee jëm da nga ca mën a am ak tawféex ak jàppandal ak xéewal loolu moo waral Serigne Djily nag incha allah di amal ay jataay yu fasantikoo yooyu ayu bés yu ne dana koy amal jataayu jàngale la jataayu yeete la tey nag ñu ngi waat ak moom ci jataay bu bees tàq incha allah di ci waxtaane tomb bi nga xam ne dafa aju ci crise épilepsie te mooy daanu ay jël nag daa bari ay façon liy tax a daanu nit lan moo koy daanuloo nan la ñuy xamee yan melokaan mooy tàqale daanu xeeti daanu yi waaye lan mooy sabab ba gannaaw ba it suñu leeralee loolu yëpp luy saafara si ak ndax mën naa am saafara ak mënu koo am tomb yooyu nag la ñu bëgg tey waxtaan ci ak ki nga xam ne mooy sëriñ bi nag maa ngi lay nuyuwaat tey bàyyi nga nuyoog mbokk internet yi ñuy déglu ñu door a dugg nag ci laaj ak tontu asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi lay fay di nuyu mbokk yi ñuy déglu ci internet bi ak fu ñu mën a dégloo di leen ziyaara di wax rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli saddid lisaani nawil janaani safi amaani wa zid baraa'i bismillah. waaye nag tomb bi ñuy waxtaane tey sëriñ bi dama bëgg ñu waxtaane épilepsie lan mooy crise épilepsie baat bi baatu tubaab la waaye xeetu daanu jël la waaye lan mooy crise épilepsie. alhamdulillah waaw crise épilepsie jël la boo xam ne tubaab ci boppam moo ko tuddee crise épilepsie waaye bu dee arab as-sar la koy wax mooy jekk-jekk rek nërmeelu crise yi nag bari na ndax xam mi ngi ci te mooy perte de conscience temporaire muy faqdul wa'i crise épilepsie mi ngi ci ak yeneen daanu jël waaye tey nag dañoo jukki tomb boobu ndax dafa am solo tey tamit da cee bari mbokk yoo xam ne da leen di dal te muy feebar boo xam ne feebar bu naqaree faj la su dee ci wàllu docteur yi naqare naa faj lool bu dee ci wàllu sëriñ si dajee ku ko man dafay jafe moo tax ñu bëgg ko waxtaane ngir dimbalante ci mbokk yi nga xam ne dal na leen wala boog ñu am ku mu dal bala ñoo dugg ci lan mooy crise épilepsie dañuy fàttali ko rek li ñuy tudde ak dimaag ti mooy cerveau xam nga ni cerveau doomu aadama fi ko yàlla kaste nga xam ne doo ko kaste fu wóor a wóor muy bopp ak ay yax ndax am solo gim am solo ndax nit ki mën naa ñàkk cëram di dox mën naa ñàkk loxo mën naa dagg teewul day dund tànk mën naa dagg teewul day dund waaye boppam bu daggee day daal di faatu moo tax yàlla fonk gim fonk cerveau moo tax mu dugal ko ci barab boo xam ne ñaare egg fa day jafe cerveau boobu nag suñ borom da cee def kiimaan goo xam ne ba léegi mënu guñoo xam li mu làmboon lépp ci ay secret ci gàttal lépp loo xam ne nit ki mi ngi koy def ci cerveau lay bàyyi ko bu dee xalaat bu dee laal bu dee mos su dee yëg bu dee dox lépp loo xam ne nit ki day jug di ko def ci cerveau la ko suñ borom préparer nga xam ne mooy moteur bi nga xam ne mooy yor yaram lépp lu yaram di def ba ci deret ni muy dawee xol bi battement bi ni muy dawee lépp cerveau bi mooy central bi léegi nag cerveau boobu
day am ay masse électrique boobu muy am nag comme boo demoon ci centrale courant masse bi muy def étincelle yooyu muy def nga xam ne day jékki-jékki rek am coupure générale ci misaal noonu naa la ko mën a misaale ci crise épilepsie nga xam ne day jékki-jékki rek am ay masse bu amee masse boobu amee rek lépp day daal di coupé bu lépp coupé rek nit ki dootu am contrôle ci boppam mu daal di nërmeelu loolu lañ tuddee crise épilepsie arab di ko wax xalalun fi naqri charati al kahrabaiya fi daaxili dimaag maradu sarci yusabibu daiman nawbatan min al xarakati la iradiya wa fuqdaani al waay ci misaal loolu su amee nit ki day daal di nërmeelu fi saase day daal di daanu loolu la tubaab tuddee crise épilepsie lan mooy crise épilepsie crise lu tax ñu beral ko tur woowu crise épilepsie kum dal bu daanuwul jël rek mënoo xam ne kii am na ak wéradi gu ne ci moom maanaam lu koy dikkal la rek nga xam ne momentanément lay doon nga soog a xam ne kii am na lu ne ci moom waaye su dul loolu rek doo ko xàmmee ci doxalinam doo ko xàmmee ci comportement am day ànd ak sagoom xel mi waaye nag crise yooyu ñëw maas yooyu ñëw ci yuur gi moo koy indil problème su ko defee muy daanu jël ñu xam ne kii am na jël waaye jël bii mu am kat jël crise épilepsie la bokkut ak jël boo xam ne nit ki day bu daanul jël sax da nga xam ne kii am na wéri digu ne ci moom ndax day feeñ ci doxalinam feeñ ci waxalinam wala feeñ ci comportement physique am loolu mooy différence bi ak yeneen crise yi jërëjëf Serigne Djily ci leeral gu am solo googu ci wàllu crise épilepsie mooy lan ak lu ko tàqale yeneen xeeti jël yi ak melo yi kon mel na ni ci la ñuy dugg fàttali leen rek mbokk yi numéro téléphone bi 77 la 743 30 92 77 743 30 92 yéen ñi ñuy topp ci chaîne bu am solo bii di Serigne Djily TV wéy leen di abonné tey partager vidéo yi ngir yaatal njëriñ li nga xam ne mooy bàyyikoo fii ci jataay bi sëñ bi nag damay ñëw ci li nga xam ne mooy façon yi nga xam ni crise bi amee na ko dina koy dikkee yan façon la ak melokaan yi. waaw di ci am yoo xam ne dimniya am ci yoo xam ne kulliya maanaam dimniya du la perdre la conscience totalement mais day am sa wàll yaram wi nga xam ne crise bi bu ñëwee mën na jàpp sa loxo ba doo ko mën a yëkkati wala bu ñëwee da ngay jékki-jékki di waxtu ay baat yoo xam ne kenn du ko xam maanaam du nekk baat yoo xam ne parce que day jàpp cerveau bi nga xam ne moo war a wax bu ko defee nag ngay wax baat yoo xam ne baat yi kenn du ko xam muy nekk loo xam ne du nekk yow looy tay yooyu nag ñaari buy ñëw nit ki day yëg day mel ne luy riir ci nopp bi maanaam su ko gis bët yi day mel ni day am ay lënd xol bi tamit day mel ni day am ay yu ciy nekk ay jeexit ñaare buy dikk ci nit ki il faut day am ay màndarga yoo xam ne suy ñëw rek day am sensation yoo xam ne moo koy débuté après crise bi soog a ñëw yaa ngi may dégg su dee kulliya bi nga xam ne moom moo gën a metti nga xam ne nit ki day jekki-jekki ne këlëb ci suuf dootu am benn contrôle ci boppam muy xulli bët yi wala gémmiñ gi di fuur yaram wi di kat-kati maanaam def ay bruit bu am doole comme mel na tremblement de terre ni muy def suuf ni muy xare noonu la yaram wi yëngatoo noonu lay amee doole loolu nag mooy dëgg crise épilepsie yi nga xam ne moo gën a sonal nit ñu bare te boobu moo ci gën a metti waaw parce que moom fi sens rek yow si jëm bopp da nga daal di jaaxle dootoo xam noo def ndax téye ko sax doo ko mën ndax doole ji muy àndal. ndax bokkul ci crise yi wàllante. waaw loolu danañ ci dikk. wàllante bi bëriwut crise épilepsie wàllante bi bëriwut. am na ci lenn ci jàngatu tubaab bi ñuy wax wàllante bi mais wàllante bi bëriwut danañ dikk ci li koy indi. dëgg li ci gën a bëri boobu. waaw loolu mooy crise épilepsie.
lu baree bari nag ci biir crise épilepsie bi comme doo mën a contrôler sa yaram am na si ñoo xam ne ci biir crise bi dañuy yàq seen tubéy maanaam dañuy tuur ndox saw la plupart ñoo xam ne bu leen dalee bu ñu paree dañuy saw waaw crise épilepsie nag day dal xale ñu bari dañuy sàggan ci dañ koy gis ci xale bi mais duñ ci teel a jug bàyyi ko ba mu màggaaleeg moom mais noonu la bari aussi ci xale yi crise épilepsie waaw noonu la bari ci xale yi crise noonu la bari ci xale yi mais ñu ci bari dañ ciy sàggan wala yaa ko teg ko leneen fekk boobu crise épilepsie bu ko dugg la waaw am naa ci patience boo xam ne mën naa ne ba mu koy dal ak léegi boobu ba muy nekk liir la ko crise épilepsie bi commencé dal waaw waaye nag ñu bari dañ ci sàggan wala ñu teg ko leneen kon feebar la boo xam ne bari na ci nit ñi léegi te sonn na nit ñi trop muy crise épilepsie te naqaree faj. sëñ Jili foofu dinaa dugal ab laaj ndax crise yu xam ne rab a koy joxe maam léeg-léeg nit ki épilepsie du ko dal mu dem naan ko rab la ay nangam la xeet googu maanaam loolu ndax du mooy yóbbee nit ñi mu dem ba sonal leen sonal goo xam ni ñoom xamuñu ni li épilepsie la. waaw crise épilepsie rab la sax maanaam boo nee masalan sabab bi. boo bëggee xam sabab bi. da ci am yoo xam ne wiraasiya la nga xam ne nit ki daf koy doon bëriwut c'est rare xam nit ki daf koy doon bëriwut exception la ci am ci loo xam ne liaison cérébrale la maanaam nga def lu mel ni traumatisme wala lu mel ni nga def choc sa yuur gi yëngu wala lu mel ni accident yooyu daal mooy cause bi koy faral di. am na cause boo xam ne crise épilepsie am ñoo xam ne seen crise épilepsie loolu moo leen ko indil nga xam ne choc lay doon wala boog nga def accident xeet yu deme noonu yuur gi yëngu ñoo xam ne seen crise épilepsie loolu la mais ñi nga xam ne ñooy daanu crise épilepsie dëgg ñi nga xam ne day def choc accident ko waral wala sadma wala traumatisme kooku crise épilepsie du nekk kulliya dimniya rek lay doon maanaam mën na nekk crise mu perdre conscience momentanément wala muy jekk-jekk di waxtu noonu mais kooku du daanu dëgg li ñu tuddee crise épilepsie ñi nga xam ne ñooy daanu dëgg di xulli seen bët loolu crise épilepsie boobu rab moo koy def mais nag fajin yi dafa am faj yi ñoo bokkut maanaam ni ñuy fajee koo xam ne crise épilepsie rab la ak ki nga xam ne dafa am beneen daanu jël yi dafa bari te bokkut fii na moo tax faj dafa jafe ndax li boroom xam-xam yi wax da nga war a xam feebar bi lan moo ko laytaay ak saafara sa ca war mais boo xamul feebar bu nekk ay secret ak lu ko laytaale pour nga indil ko saafara day jafe wala pour nga indil ko saafara day jafe. jërëjëf Serigne Djily ci leeral gu am solo googu waaye jërëjëf mbokk yi yéen ñi ñuy topp dégg ngeen Serigne Djily lim ñu faram fàcceel foofu fàttali leen 77 la 743 30 92 77 743 30 92 yéen ñi ñuy topp ci chaîne bi nga xam ne mooy Serigne Djily TV ak mboolem plateforme ya nga xam ne Serigne Djily ma nga fay jottali li nga xam ne moo di xam-xam bi nga xam ne sama borom defal na ko mu koy laabire sëñ bi nag damay ñëw ci lan moo ko séparé kii épilepsie ak tey nit ki bu dee dafa daanu rek xëm ñuy nit ki dafa xëm maanaam diggante xëm ak crise bi lan moo leen séparé maanaam ba ñu mën a xam ne lii am na séparation bokkuñ. waaw ki xëm ki nga xam ne dafa xam moom du def benn effet maanaam su perte de conscience temporaire moom ku koy def day jekk rek xam daanu du def benn effet doo gis mu def benn effet du caddi du ànd ak doole du xulli bët yi nangam loolu du ko def mais ki nga xam ne day def crise épilepsie nag mooy mel ni tremblement de terre yëngu bu am doole muy def ak xulli bët yi ak geste yooyu muy def kooku loolu mooy seen différence wax naa la sànq cause yi waral crise épilepsie mais cause yi nga xam ne mooy xëm français di ko wax perte de conscience temporaire arab di ko wax faqdul wa'i kooku bokk na ci inqifaad mafaaji fii daqti dam waaw inqifaad mafaaji fii daqti dam maanaam li ñuy tuddee hypotension
hypotension da koy def hypertension mooy tension bu yëg mais hypotension mooy tension bi wàcc ba jéggi dayo dana def faqdul waxe maanaam dana xëm loo nit maanaam nit ki am mettit bu tara tarit mën na koo xamloo naqar bu métti mën naa xamloo nit am na ñoo xam ne bu ñu gisee deret rek mën nañoo xam ñoo xam ne bu ñu gis deret di xam ak inqifaad nisbati sukkaru dam inqifaad fii nisbati sukkaru dam waaw maanaam hypoglycémie maanaam xam nga deret dafa soxla suukar soosu bu demee ba wàññiku bu jéggi dayoo mën naa indi nga xam am na ci ñoo xam ne fii ne naan sàngara su bari tamit mën nay waral nga xam perdre conscience yooyu daf koy def waaw yooyu ak yeneen sax yoo xam ne dana waral nit ki xam mais nit ki moom bu xamee moom du def benn bruit day jékki-jékki rek perdre conscience temporaire waaw nga xam ne day jékki-jékki moom du def benn effet day mel ni kuy nelaw waaw. jërëjëf sëñ Jili xanaa ñëw nañ ci tomb bi nga xam ne xëy na fi la ñuy yëkkatee jotaay bi waaye fàttali mbokk yi rek numéro bi ngeen mën a jotee sëriñ bi ngir yéen ñi bëgg a seetlu wala yéen ñi nga xam ne am ngeen gént gu leen jaaxal ngeen bëgg a xam tegtal ya benn numéro rek la wala wépp waxtaan woo xam ne topp nga ko ci jotaay yi jiitu ci biir chaîne bi nga am ci loo xam ne bëgg nga koo laaj sëñ bi 77 la 743 30 92 77 743 30 92 sëñ bi nag damay ñëw ci mboolem xeet yi nga xam ne leeral nga ñu ko ci crise épilepsie maanaam façon yi cause bi koy waral maanaam li ko séparé xam léegi nag tey lan mooy solution bi ak luy saafara si crise bi nga xam ne mooy crise épilepsie bu fekkente ne mën nañ koo saafara lan mooy saafara si. waaw yàlla moom saafara lay njëkk a wàcce soog a wàcc jàngoro maanaam ki ko xam a koy xam wala ki ko réere rek réere ko ci am ay benn feebar yoo xam ne feebar la yoo xam ne bu la dalee da nga wër ba sonn soog a gis ku ci mën dara crise épilepsie bii nag bokk na ci muy ci docteur yi muy ci feneen yàlla def na moom niñ koy faje ak saafara si am na fi te it bari nañ niñ koy te it waaye nag traitement lay doon ndax ki nga xam ne dafa yàgg ci moom def ci moom fukki at du ñëw rek nga dindil ko benn yoon ndax faj dafa am yoon maanaam ba nga xam ne dañoo wax ne faj mu àndut ak yoon wala àndut ak teggin mi ngi mel ne ngay julli te jàppoo mi ngi mel ne ngay julli te amoo jàpp xam nga julli gi du baax waaw moo tax faj dafa am yoon waaw nit ki ak loo yàkkamti mu ñëw ci yow wala bëgg a encaisser yooyu amul solo wax ko loo xam ne rek moom dalee xelam ba dugg ci dana am tawféex waaye yàlla def na bari nañ ñoo xam ne ci crise boobu seen saafara fii lañ ko jëlee ci traitement bu gàtt sax am na ñoo xam ne 1 mois am na ñoo xam ne 2 mois traitement bi moom booy jël garab yi rek da ngay gis nu muy commencé di soree doo jël garab benn yoon rek mu jeex mais day sori su fekkoon ne par semaine bu nekk mu daaneel la boo commencé jël garab yi mën ngaa toog 1 mois 2 mois du la daaneel waaw mais noonu lay soree par 6 mois mën nga dem ba at sax dootoo ko yëgati crise boobu moom yàlla def na bari na ci patient yoo xam ne duñ benn duñ ñaar jaar naa ci ak ñoom yàlla defal leen tawféex waaw li tax nag ñu sawar cee waxtaan maanaam li ñu ci yàlla dénk ak bëgg ko bokk ak ñi nga xam ne dal na leen looloo tax sax ñu sawar ci di ci waxtaan maanaam lépp loo xam ne rek jukki nañu di ci waxtaan rek day fekk boobu ñu am ci xibra jaar ci ba jàll duñ wax nag képp ku ñëw ci ñun wér loolu moom ku xam dara du ko wax waaye daal bari na ci ñoo xam ne seen saafara fii lañ ko jële ci wàll woowu kon daal luñ mën a saafara la la waaw fii ak lu mu yàgg-yàgg ci yow boo ñëwee fii moom incha allah boo toppee nangoo topp traitement bi da nga dem ba da nga tàggoog moom ci kàttanu yàlla waaw jërëjëf sëñ Jili ma bàyyi nga tàggoog mbokku internet yi kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon ci waxtaan wi yaakaar ne wax nañ fi lu am njëriñ
buñ juumee ci kàddu yi suñ gàttuk àlluwe la waaye nekkutoon suñ jublu di leen jox dig daje ci yeneen waxtaan ngeen wéy di topp chaîne bi ndax leen léeg-léeg ñu may leen ay tegtal yoo xam ne tegtal yu am solo la te tegtal yu wóor lay doon loolu moom na ci seen xel dal bu baax a baax lépp lu ñu yëkkati jox leen rek xamal ne lu ñu natt la te lu ñuy jëfandikoo la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Djily Abdou Qadir Ba mbokk yi mu ngi noonu doon ñu indil ay tontu ak i leeral ci tomb yi nga xam ne moom lañ doon waxtaane tey te mooy tomb épilepsie ak melo ya ak li nga xam ne moo koy sabab ak it lan moo ko tàqaleeg yeneen xeetu jël yi nga xam ne mënees na ko mandargaale te mooy lu mel ni xëm nit ku xëm waaye it wax nañu li nga xam ne moo di saafara li nga xam ne moo di crise épilepsie kon dégg nañ ci tegtal yooyu danañ dikk ak moom yeneen jamono ci yeneen xeetu crise yoo xam ni bokkul ak épilepsie lu koy sabab nu muy mel ak ya ca ajoog yëpp ci jotaay yi nga xam ni incha allah mi ngi ci suñu kanam kon nag fàttali leen numéro téléphone bi nga xam ni mën ngeen ko cee jotee 77 la 743 30 92 77 743 30 92 képp ku ko ci woo rek ci kàttanu suñu borom moom ngay jot kon ñu ngi leen di tàggoo foofu di leen dig beneen daje incha allah ci seen bu am solo bi ngeen di jëlee seeni njëriñ di Serigne Djily TV ci kàttanu suñu borom jërë ngeen jëf.